aka nga bax ma sha Allah sama jabal man dal vraiment rutuma lima duggé ci yow ah yow cheikh yaay sama téléphone c'est ça dab sa bané ak sa sun ngërem rek moma ñu té fatijou bulen kram ki xam ba tang bi ki taxan ni to man sama aw bi moy buru karam ndax je karam dako karam li tax ma jël tegle ci kaw yama jural sama taw aw buru kar te don ko tey bari ker sa lol te man lol sama yaay boy krum na lay sama bay sant na la li tax ma jël tek la ci kaw yama awul sama yaay aw buru ke digeen ci fi ma sa bax yow am nga way yu su way ma fi salima tanu jom bala fi jaada way wudul fay xale bi yaro ma ci tang motax ma fental la sama way way la lu yam jamono awu buru ke ma faam le kumandal sama bali dig fukki balak ñaar ñu tuy astu mbay ci ringo ne ma lobe samba kuli mi ci singi nda tay sama am ci ritoma ndumbe xeyna sin fanani nda man tay ma dem bandat seti papalo ndax ci war ye ci ndal ak ker ye ci ndate ko ci wo de mi ngi nang jeri ngone ma lo be samba kuli mi ci singi nda jeri ngone mbay fo fek ñaare xaritu ci ker jalay do fo fek ñaare xaritu ci ker jalay do ne jali khalamal ma jali khalamal ma jali khalamal ma way ñaarel yi ño bax te bari ngor jek rafet jonga lolu fo daadu ya daan ñaarel ye ko yor fo fek ñaarel xaritu de kar galay do ñaarel da fay defar gor ba mu fere delo la fen tangay bonde di melni xale taxaw sa xef yi jomal la ki gom dinde fo fek ñaarel xaritu de kar galay do xolal ma ndey ami xaritu ma lay lay do ne jali xalamal ma man tar ba moy ñaarel yi jali xalamal